salaamaaleykum dalee na jàmm sur 2K Dakar te dañoo ñëw pour ngeen di mën a ñuy identifier soxna si nekk si vidéo bi ngeen di gis nii nag ay image d'une caméra de surveillance soxna si ngeen di seen soxna si dafa dugg si kër gi daal di fay sàcc benn téléphone anam bu mu procédé nag dinañ si ñëwaat mais balaa lool ñu leen ñaar ngeen aimé vidéo bi ngeen partagé ko sur ce nañ dem. daa mel ni du mag sax fi mu ngi néegam mu lekkal li yéen du wax ne fii moom kenn nekk comme ni ngeen ko gisee en image mbir mi yomb na trop li gën a may sens soxna si moo di ba mu duggee si biir kër gi soo ko kenn loolu moo waral mu daal di yor ndànk daal di dugg si biir néeg bañ ko dégg ay riiram moo waral mu summi ay dàllam loolu nag dafa nekk affaire boo xam te dañ koy retrouver souvent genre mbir yi mel nii sàcc yi pour ñu bañ leen a dégg dañuy summi seen dàll yi daal di doxee tàmbu dem te it dañuy def benn phase d'observation boo xamante ne dañuy toog xool aller venir pour mën a identifier moment boo xamante ne moo gën a propice pour mën a agir la plupart nag suba si la diggante 8 heures ba 10 heures jamono jooju noonu day fekk ne soxna yi dugg nañ marché xale yi jàngi ne daanaka ñu fay nekk du bari ci moment yooyu la ñëpp la fi doo daal di dugg si biir kër yi loolu moo waral ñu war a mën a bàyyi xel xale jigéen ñi dugg si biir kër yi si suba si naan dañuy wut liggéey si prétexte boobu noonu la ñuy duggee si biir kër yi suñ fa gisulee kenn ñu jël leen soxla loolu moo tax il faut toujours être vigilant surtout si genre heure yooyu noonu mel nag moo yi nii ñoo ngi laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàtte abonné wu ngeen partager vidéo bi képp ku xàmmee ku soxna si bën ko ñu ko rapporter à travers les commentaires si yu waxante ba beneen si 2K Dakar